Sëriñ Tuuba Cheikh Ahmadou Bamba def leen nii nu magal Xaadimu Rasuul yow ku la gëm du gëm keneen Sëriñ Tuuba yow ku la gis du dem faneen lépp lu baax boole na leen jox ko murid yi jébbalu Sëriñ Tuuba yow ku la xam dana la gëm balay sa buree yow ku la weddi daa gëlëm wurus niroowul ak përëm ku gumbawul kay jébbalu yow sama xol bi jox naa la ko Cheikh Ahmadou Bamba yow sama xol bi jox naa la ko ngir saabu ngeneel bi yaa ko yor yow rek a mën a foot sama tër fóot ma te fóot ku jébbalu yow yaa mën a faj biir ak biti man sama ragaraw siti na xëy ni fër nim xëti yaa mën a musal ku jébbalu Sëriñ Tuuba yow loo amul soxlawuma te lu keneen am bëgguma yow man xiyaam yo baale ma dimbali gaa yi jébbalu yaa tax nu gëm dootu nu reer balay sa buree nun yaa nu gëne ci sa leer jox nga nu añ dig nga nu reer nun sa murid yi jébbalu tubaar fakala macha Allah góora ñun ñooy mbootaayu Ngoné Seck laf cet say safar sëñ Touba rek la ñuy topp ñun la waa kër Cheikh Ibra nag wóor na yàlla sëñ Fallou safar ci sandis ba rey nag daaw ak ren yëpp dañoo rey nag bëgg nañ bu déwénee dañuy rey nag rey giléem ak sëñ Fallou ndax luñ ci def rek loolu naw nan ko tuuti xeeb nan ko lool mbooloo maa ngi nii taal nañ juróom-ñetti mbanay ceeb ak ñaari mbanay mbaxal ak sëñ Fallou dara doyu nag lépp nee na gaañ wóor na yàlla Ngoné Seck nga nee nag moo ñu jiite wax dëgg yàlla sa rafetal jiite bi ba mu rafet. waa asalaamaaleykum maa ngi leen nuyu suñu waa groupe Ngoné Seck di leen sant di kontaan ci yéen suñu safar gi ñu def tey di safar rek ngi Sëriñ Touba di ñaan yàlla suñu safar gi yàlla nañ ko def ay ati te ñëpp fekk ko yàlla nañ toog ba suñuy doom di ko def di gërëm Ngoné di ko sant di ko xamal ne lii lépp moom la ndax bu fekkoon dafa woote kenn wuyu si ko du am kenn waaye fekkoon ñun daf ñoo woo ñu wuyuwuñ ko du am kenn waaye macha allah dafa doon meere mbootaay boo xam ne dafa baax boot ñu topp ci ginnaawam nag nangoo bootu lu na nangam rek moom lañ bëgg rek Ngoné loolu la bëgg Ngoné lu ñu bëgg ñu bëgg ko kon lii lépp moo ko waral moo dalee jeeg gi macha allah jeeg gi ñoo tasaaroo woon fi mu ne ñëpp ànd kenn namatul dara ndax moom barka yonent bi jeeg bu nekk fi mu ne namatul dara ndax Ngoné Seck kon ñu ngi koy sant di ko gërëm suñu safar gi yàlla nañ ba mu doon suñu mujjantul safar yàlla na doon ay ati at tañ fekk ko te tal ko di ko sant di ko gërëm di ñaan nag yàlla nañ màggalee jàmm ak salaam ñëw dem si jàmm dëkk si jàmm barka alxuraan yàlla nañ ko yàlla defal kontaan leen. asalaamaaleykum sëñ Gora maa ngi leen nuyu la siyaar di ñaan yàlla nag safar gi ñu tàmbali ñu teewee ko déwén yi baree ndax ñun si ginaar lañ commencé woon di def ay sandis di wër di ko yóbbu si tali bi ñu sant Ngoné nag ndax bañ ko dalee def ba tey amul tànki gannaaw tànki kanam rek la jëf fi ne ñoo ngi rey suñuy nag di togg suñuy añ di bernde di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi ak ñi mu boot ñëpp ñu di ko def ba ànd ak suñuy sët barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke ñëpp màggali si jàmm des ci jàmm ñu def ko ay déwén yu bëree bëri ñëpp fekke ko ci barke Sëriñ Tuubaa ak Maam Seex Ibrahima Fall. Sëriñ Tuuba Ahmadu yaa di genn góor Sëriñ Tuuba Ahmadu yaa di genn góor aju la ganto ñàkk muur ku wal dugub mu des ca woor moo di ñëriiri jébbulu ëllëg la mbir yëpp di leer ndab laa ngi nii amul kubeer ku lekk naan ba mandi
koñ bi maa commencé ci bisimilahi rahmaani rahim àggale ci alhamdulilah rabbil alamin di gërëm sama ñaari waajur di sant nag waa koñ bu baax a baax waa mbootaay gi ndax lii lépp ñoo ma ndax Ngoné Seck mënu dara yéen a ma jàppale yéen a ma dooleel ba lu ma bëgg a man def tey def ko ndax bu toon yéen a kat lii ma man tey duma ko man waaye bëgg ngeen ma faale ngeen ma safoo ngeen ma kenn du ci def loo xamante ne yëguma ko lu waaye def te da nga rek ni Ngoné Seck nu may def nangam ak nangam ma ne nan def di ñu àndandoo doon benn ma leen di ñaanal nag fu ngeen bëgg ak yàlla na ngeen fa àgg ndax li dafa neex ndax kenn ku ne tey ji dajale sa fukk ak sa ñaar fukk ñu koy dajale di ko ba def tey mboot def safar gu toll ci at mu jot nañu def ko at mu jot ñu def ko waaye lépp nag yéen a maa ngi leen di ñaanal nag fu ngeen bëgg ak yàlla na ngeen fa àgg di sant nag waa koñ bi ñëpp danaa di sant waa koñ bi ñëpp di sant sama waa mbootaay ndax jàppale ngeen wax dëgg yàlla danaa jàppale ngeen bu baax maa ngi leen di ñaanal daal fi ngeen bëgg a àgg daal ren fi ngeen àgg ren bu déwénee yàlla na ngeen def lu ko ëpp leen ñaanal bu baax di sant nag ñëpp sama waa ndey safa nday saw ñoom ak maa ngi sant ñëpp daal su ma waxee damay juum naa su ma waxee damay juum maa ngi leen di sant daal ndax safoo ngeen ma faale ngeen ma ndax li tax da ngeen maa bëgg ba def ma njëkki sax far kenn ku xewle sax da nga ŋàbbu yére bi nga may andil ma ko ni ma Ngoné Seck am te bu leen neexoon leen ci fekk nag waaye jàppale ngeen fu ma mën a àgg te daal yéen a ma jàppale maa ngi leen di ñaanal nag bu baax a baax lu ma man rek yéen ndax bu fekkoon man kese lii ma man duma ko def kon nag maa ngi leen di ñaanal daal fi ngeen bëgg àgg daal yàlla na ngeen fa àgg di leen ñaanal bu baax nag Sëriñ Tuuba balay sa ànd ak yow doy na baax ngir yow rek a attan lii le ngaax bu ko sa fii keneen du baax demal ba Tuuba jébbalu am nga àdduna ak alaaxira yow yaa teelu tàbbi sawara defal lu wér ak sutura yow Bamba nun ñi jébbalu am nga safaatul kabiir yoneen bi moo la jox lu wóor moo tax nga woote ñëpp buur àddina si bay jébbalu xéewal gi dootul jaaxati Sëriñ Tuuba xéewal gi dootul jaaxati Sëriñ Tuuba xéewal gi dootul jaaxati buntam yi dootul tëjati ku lekk naan na santati sëriñ bi tax nu jébbalu xam naa ni yaay waame wu dat taw nga nu bay mu ñor nu fat ku sànku réer mbaa mu dofit du xam sëriñ bi jébbalu xéewal gi féppay wala ngaan ku faatu tàbbiyal janaan daw leen siyaare Poroxaan siyaare Tuuba jébbalu sëriñ Tuuba yaaka yaa julli fa Ndar bu dul ko nag yow diine far yawmal xiyaam góor ñëpp ser nan sant Xaadim jébbalu Sëriñ Tuuba Cheikh Ahmadou Bamba def leen nii ñu màggal Xaadimu Rasuul yaaka yaa julli fa Ndar bu dul ko nag yow diine far yawmal xiyaam góor ñëpp ser nan sant Xaadim jébbalu andi nga jàmm ak xéewal ci réew mi yaa mën a fen mbugal yawmal xiyaam yaa nuy musal nu fi nu jébbalu aaju yi yëpp na faju kenn bañ a wopp bay faju bismillaahi mina seytaane rajiim barke borom màggal gi tubarfakala macha allah kontaan rek ak mbégte barke sëñ Fall suñ xol yi mi ngi mel ni galaasa ci ne wóor na yàlla ndax dañuy safar rek sam dëgguloo ci sunu xol yi ndax safar gu dëggu ci sa xol nga commencé ci sandis ñëw ba ci ay ceebu yàpp far ay añ lan ko commencé rey sunu nag di toggi añ barke sëñ Fallu Mbàkke sa luñ ci def rek xeeb nan ko sa lépp nag gaz Ngoné Seck nii wóor na yàlla moo ñu jiite nag sa yàqu ci dara nag dëggu nag dëggu goo xam ne lépp lu ñuy def rek moo ñu ci jiite moo ñu jiite ci mbootaay gi ban mën a dem ba commencé di def safar gu rëy nag sa bëgg nañ bu déwénee gileem la ñuy rey dañuy romb nag yi dem ba ciy gileem ànd baa ngi nii hôtesse yaa ngi nii kenn desut natt baa ngi nii wóor na yàlla mbootaay gi ñëpp nit ñi ñëwagu nanoo solo ji am kontante bu wér nag di ko ñaanal nag muy gudd fan yàgg fi lool di ko ñaanal borom màggal gi
moo xam li mu bëgg yal na ko yàlla defal ñun ñëpp nag ñu fekke ko kenn bañ a manqué ba sëñ Fallou say ñaana yaa Xadi Bey nag ndax yàqu ci dara nag moo rafetal ba mu rafet moo yaatal ba mu yaatu ba sëñ Fallou mooy borom kër gi yaatal lépp nag kenn du mer loo wax yaa Xadi Bey neex na ko loo def neex na ko du ne déedéet du ne waaw ca kaw ca kanam rek nag ba sëñ Fallou di safar bam sax sap waa safar bi ana waa safar gi yéen tàllal leen seen bool yaa ngi nii xool leen bool yaa ngi nii ca kaw ca kanam ba sëñ Fallou barke mbër ma daa tëju ne leen amiin te jébbalu ataaya ak kafe bu koor waaw lépp ci safar gi rek macha allah safar gi wóor cantanu war ak jébbalu àddina yàlla moo ko fa góor a jàll def leen nii ñu magal Xaadimu Rasuul ñu jàppale noonu lañ laa woon a bañ a ñëw yàlla nañ ko tee ay boole ko ku jub billaahi kenn duutunu dab nun muritam yi jébbalu Sëriñ Tuuba araam na bul ko tëkkale kenn Sëriñ Tuuba araam na bul ko tëkkale kenn moo mën a jàllale yawmal xiyaam mooy séddale ku yebu sukk jébbalu addina su fak adamaan kuy waliyaa xutbu zamaan ku mu sabaku moo la daan amul moroom amoo moroom nan jébbalu añaan du tee mu toog ca kaw mu toog ci suuf lu mu wax nu daw ku yàlla baaxewul du ñëw ci Sëriñ Tuuba jébbalu andi nga mootum Kaaba ga Tuuba Sëriñ Tuuba balay si andi nga mootum Kaaba ga Tuuba demal siyaare ko di wëcci laay mucc nga tey ak ëllëg nan jébbalu moo na tubaab bi mu ni nes Sëriñ Tuuba Cheikh Ahmadou Bamba moo na tubaab bi mu ni mes alay sa buree moo tee mu jàpp ñu ci des ngir dañ fi daa rabal li fas l'islam di jooy nan jébbalu mën a tubaab yeeg ceddo yi jaaxal na bur yeeg labbe yi jiitu sëriñ seeg gërëm yi ku yàlla baaxee jébbalu Sëriñ Tuuba ndax moom sabaxa saabixiin xayrul xadim nooru yaxiin rahmatu rabbul alamin doy nga ku sukk jébbalu bu du kon ak moom Sénégal ku fi sujjóot def ñaari gaal yawmal xiyaam moo tax jumaak jàkka yi yàlla Sëriñ Tuuba moo jar siyaar ak jébbalu bu dul kon ak moom Sénégal ku fi sujjóot def ñaari gaal moo tax jumaak jàkka yi yàlla moo jar siyaar ak jébbalu bur yàlla moom rek lay waxal adduna si moo koy doxal ku mar na naan te bul na xël yàlla santaane jébbalu Bamba di géej Cheikh Ahmadou Bamba Bamba di géej buy bëx bëxi tournée jënam luy sax saxi moo tax nu bég bay tex texi xéewal la ñeel ku jébbalu bu leen di naw leeru bi diiw gis jant bi ci sunu réew tim nu ña dee ña nga di siiw dellu siwaat ba jébbalu Sénégal bu leen di naw leeru bi diiw gis jant bi ci sunu réew sëñ Bamba tim nu ña dee ña nga ni siiw dellu siwaat ba jébbalu bul na ci ker ba fàtte naaj bu dul ko nag yow noo ngi maaj fàttalikul démb tawaaj dem ca sëriñ ba jébbalu pour yàlla moo nu wërsëgal Sëriñ Tuuba def na nii ñu magal Xaadimu Rasuul pour yàlla moo nu wërsëgal Sëriñ Tuuba baatin ba yàlla nanu saxal ci njum ma way lu xel dajul ci ay mbiram nga jébbalu billaahi fees na sama xol moo tax ma mel ni kuñ xamal te mel ni dañ ma ni waxal naa wax lu jar nit jébbalu man way la Sëriñ Tuuba man way la rek mooy li ma war sa jëmm rek moo ma ñor yawmal xiyaam bis penc yàlla nag ma defar ak sa murid yi jébbalu man way la rek mooy li ma war
sa jëmu rek moo ma ñor bis penc yàlla nan ma defar ak sa murid yi jëppulu man way la rek mooy li ma war sa jëmu rek moo ma ñor bis penc yàlla nan ma defar ak sa murid yi jëppulu Sëriñ Tuuba barakallahu rabbana moo xàllu yoon wi jëm ci naan moo tax murid amul kañaan yal na nu Bamba may liimaan sàmmal nu ruy jébbalu moo tax mu sampu Ibra Faal lampu bi mooy ëbbu rijaal gaawal nga tabbi gile gaal far mucc yow mi jébbalu moo tee nu dem Baay Faal ba dee moo tee nu doon Baay Faal ba dee moo tee nu doon Baay Faal ba dee lun am sëriñ bi fab dunde bu dëkke yalwaan ak fande ngir joxe ak jébbalu Cheikh Ibra Faal moom am na yàlla ak yónneen jàkka ya kenn du ko ca seen jëf yooyu yëpp xeeb na leen jubboog boroomam jébbalu Cheikh Ibra Faal moo wane yoon wi jëm ji naan Cheikh Ibra Faal ëpp na xutbu zamaan ku yàlla baay xewul du naan ci leeri Bamba jëbbulu barakallahu rabbana wal mustawa sayyidina walaali wa saabi xanaa war nanu maase jëbbulu Sëriñ Tuuba bahrun buhur Sëriñ Tuuba baturun budur xibil nga xool jantum njolloor ku gantu Bamba du sa muur cantanu war ak jëppulu bis ben ci noon ci sa gannaaw yaag Moodu Mustafa sa taaw Cheikh Bamba yàlla na nga fa gaaw ne leen amiin te jëppulu bis ben ci noon ci sa gannaaw yaag Moodu Mustafa sa taaw Cheikh Bamba yàlla na nga fa gaaw ne leen amiin te jëppulu bis penc noon ki sa gannaaw yaag Moodu Mustafa sa taaw Cheikh Bamba yàlla na nga fa gaaw ne leen amiin te jëppulu bis penc noon ki sa gannaaw yaag Moodu Mustafa sa taaw Cheikh Bamba yàlla na nga fa gaaw ne leen amiin te jëppulu bégloo nga ma Sëriñ Tuuba balay sa kuré def leen ni ñu magal Xaadimu Rasuul bégloo nga ma dootuma mer mandal nga ma dootuma mar nampal nga ma dootuma fer ci yow mi tax ma jëbbulu baaxe ma lépp lu ma ñaan mandal ma ndox ma góor ña naan diggante kaw saraak gi naan amiin nu maase jëbbulu Bamba di
yi suñu borom ne ma nattu yi jeex na ak pay moo ci des suñu borom ne ma di dalee tey ba yem na xiyam heure bu bisu safar ñëwatee may yi ma amoon daaw mu toll ni mu jël may loola teg ko ci mayaat ma ko suñu tubaab may daaw yu réy na de buñ ci bëggee tegal toon noonu suñu tubaab am déwén te bu déwén jéeg mooy ëpp nee na sama borom dama ne fii ba àdduna tukki may yi ma la may ren lu mu toll bu déwénee ma tekk lu ko ëpp lu toll noonu te joxaat la ko suñu tubaab ne kon man sant yàlla war na ma te xam naa ne sama cant gi man képp doyu ma ci mu bëgg bis bii bu ñëwatee képp koo xam ne sa mbég sa mbég la nga sant la ma ci yàlla ne nag xëy bu ma ci ganaar naw ma ci gileem xëy bu ma ci ganaar naw ma ci gileem ñu def ko fii ñetti at ba ñeent sëriñ bi wuy ji boromam murid yi di ko def fépp fu mu nekk ñu ko fay def bi sëñ Fallou Mbacké génne bi sëñ Fallou Mbacké dafa ci xilaafa gi nag 1945 46 47 sëñ Fallou na nag ne nit boo amee ab dëkk am fa bis am fa kër yella na sëñ Tuubaa nag kon bisal bii woo naa murid yëpp fu mën a nekk su del féetee naw ñëpp fekk Tuubaa ànd ko ak moom ñu ànd ak sëñ Fallou di màggal gi ba ren jii mu doon loo xamante ni nii nag lu mat a fonk la màggal gi lu mat a bàyyi xel la màggal gi lu mat a xalaat la ku toll ni Sëñ Tuubaa ku toll ni Sëñ Tuubaa ne li ma am lépp ci bis bi laa ko amee Sëñ Tuubaa nee na mbooleem li mu am ci bis bi la ko amee kon bis bi mën naa fonk bis bi mat naa jaay say takkaay mat naa jaay say yére mat naa jaay sa téléphone mën naa jaay loo am def ko ci Serigne Saliou loolu mën naa am ñu bari nañ ko ci seen seetaan moo ko wax ci lam ci boppam magal gi fu bi ñaar dendee ñii fonk magal gi kii kër fonk ko kër gi fonk magal gi du dañ di gis lim gënee kër gi ba àdduna tukki ku la gën a fonk magal gi moo lay man ci àdduna moo lay man àllaaxira ku ci dàq jëf moo lay man ci àdduna moo lay man ci àllaaxira may wax ne bari nag ne ñun xamuñu lan mooy màggal bari na ci ñun ñoo xamante ni dañuy màggali waaye màggaluñu bari na ci loolu ñuy màggali te màggaluñu màggali mooy jël xaalis def ci ay yére def say dàll def say bagage dem ci kër ñu lay ber na ngay lekk lu tax ngay naan ñun ba ñibbi siwaat ab murit war taa jom ma dem Tuubaa ba ñëw ñu ne magal gi loo ci def ngay dara sëñ bi jàpp naa ku nekk mën naa ci nit naa jàpp naa ko ku nekk kër ga ngay dal bul xeeb mën na jënd naa ginnaaw bi sëñ Tuubaa def ci magal bul xeeb de man jënd naa bu tudd diw def ci magal bul xeeb de man jënd naa tur bi def ci magal ku mënul loolu waaye dama koy wax sax man nii kuy man sax génn ku nekk tàngal man fresh bu nit ñi añee ba mu nekk nga jox leen tàngal ñu wàcc ngir ci bi màggal bi waaye màggal du solo summeeku bokk na ci nag sëñ bi ndax diine moom lépp rafet ci la bokk waaye sëñ Tuubaa daa dafa am lu mu woote ba noppi buñ berndee ba noppi la tur si ñàkk tur si am ñàkk ba noppi bu ñu nekkee nag sang solo si nag bu ñu nekkee dugali vidéo bu ñu nekkee def lu ñu neex waaye nag sëñ bi magal gi loo ci def nga ni posé we sol graissage ak après magal gi defoo dara nga jàpp ne magal nga nax sa bopp la sëñ bi sëñ Tuubaa coonam bi mu daj ku ci amul benn coono mënu ci am sëñ Tuubaa ndax daj coono pour am lii mu am mayam yii mu am pour dañ coono mënu ci am sëñ Muntaxa danaa wax ni sëñ Muntaxa moo ko ci moom mu ni
màggal gi murit boo xamante ne nii màggal gi ñëw na ba jàll yëngal sa yaram coono yëngal sa poos mu oyof na la wut di màggal ko waaw war ngaa sonn mi nu sonn la war ngaa jóge màggal gi sëñ bi waaw di taaba dépense waaye sëñ bi màggal dama ko yëpp woon laa indiwaat loolu moom ci ab murit war na ko rus beneen bi ki des nag moom soxna yoo ko moom sëñ Tuubaa sëñ Muntaxaa muy génne mbalit mi Tuubaa nag ma baal mbalit mi mooy ongles yi mbalit mi mooy greffage yi mbalit mi mooy waaw yooyu ngeen di def mooy mbalit mi sëñ Muntaxaa bëgg ko Tuubaa waaye léegi sëñ Muntaxaa nan la mën a génne mbalit Tuubaa murit yi baax waa dafa dugal am mbalit sëñ Muntaxaa bëgg lu baaxul lépp génn Tuubaa waaye léegi murit yi moom di ko fa dugal ba pare sax li ma gën a naqari ci ñoom mooy ñoom daa mel ni am nangu am xel sëñ bi ku jàpp ne dugg ci biir néeg baa ci biir salle sol greffage make-up def sa vidéo jàpp ne sëñ Tuubaa gisu la kon sëñ Tuubaa mënul dara ab mënul dara xalaat bu dee jàpp ne sëñ Tuubaa gisu la mooy xam nga ni sëñ Tuubaa koy mënu ci yow dara fii mënu ci yow laaxira bu dee sëñ Tuubaa mënut a gis li ci suñ biir néeg yi sëñ Tuubaa moom matul lim doon fu waaye maa nekk ci ñun tane gën naa sëñ Tuubaa na la wóor ni na ngay def sa bët sëñ Tuubaa gën a jege yow nag lu sëñ Tuubaa nag sëñ bi di dëkkam bee dëkk defarukaay la dëkk bu ñu yàqoo nit bu fekkente ne nit ki day sangoo tilim day sangoo yi di gën a tilim na bàyyi am ndox waaw bu dee boo sangoo ba noppi gën a tilim bàyyi la am ndox amul na njariñ bu dee dañuy dem Tuubaa ba noppi yàq koo fa dem Tuubaa waruñu magal gi du foofu bari na ci xale yoo xamante ni nii ay xale yu jigéen magal li nga def mooy lieu de rendez-vous buñ màggalee ba ngoon rendez-vous yi tàmbalee damay seeti diw loolu de pour Touba am nañ ñoo xamante ni jàpp nañ ni danañ dugal ci biir Touba seen cigarette tuux ko fa jàpp ne si ñoom seen Touba lañ koy def seen bopp lañ koy def maanaam Cheikh Rafal dara wax naan Touba jaww gi day defar day alak maam Cheikh moo ko daan wax nee na Touba jaww gi day defar day alak sëñ Mbay Jaxate ñu bari xam nañ sëñ Mbay Jaxate nee na Touba moom bu ma dem Touba day yor pot tifli nee na suuf suba ki war géej suñ ma mbay nee na suuf suba waxtu am ma nag ñun nag sëñ bi waxuma loolu waaye ñii danañ ko tux ñii danañ ko naan sàngara ñii danañ ko ànd ak góor bu leen lewut ñii danañ ko foog ñii danañ ko taal musique di si tuwaay ba lépp après ñun ñooñu dañuy màggee ba noppi dem def fa la si tuwaay bañ loolu ndax am xel la ak màggal la coono yi ni mu méttee nga def ci sa alal def ci sa doole sa énergie après nga dem amul dara ndax da ngay liggéey ba pare yàq ko Makka dañu wax ni ku fay dem falaa rafasa wala fusuuqa wala jidaala bul werante bul xuloo bul xeex loolu nag màggal Tuubaa gi ñeen ci ñun waru ñoo werante waru ñoo xuloo waru ñoo xeex jàmm kese dañ war a nekk ak mbégte ak sant sëriñ bi kon ci gàttal lii mooy sabab màggal bi muy ay natt yu Sëñ Tuubaa natt yi nag sa yàgg muy Sëñ Tuubaa dund fanweeri at ak ñett yoo xamante ni nii gisul doom gisul rak anta kenn tubaab bi moom ko di ko def li mu ko bëgg a def wax nañ ni am na fi ñuy wax Jean-Marc Lassalle Sëñ Tuubaa nekkee jaareel tubaab yi dañ ne woon Sëñ Tuubaa amul intelligence néegu biiram ba mu bëgg dugg heure bu la neex duggal maanaam kooku nee nañ daana fekk Sëñ Tuubaa mu toog mu xar néegi Sëñ Tuubaa fu ko def bu jàng ci bunt bi day dóor gaas ci bunt bi rek benn sàkket rek jaar ci biir dugg Sëñ Tuubaa pour xool Sëñ Tuubaa nan la toogee bi mu demee ba 1900
15 ñu war ko affecté ne ko da ngay def rapport ndax ñu ñoon yëbal seen tubaab dañuy def rapport daf ni moom tubaab la daf ni seen tubaab mii ma gis tubaab laa dañ ma ko doon surveiller la ma koy surveiller ki ma gis yor na mbir yoo xamante ni nii ñun ke téere yonent yi nañ jàng yonent yi lañ ko daan dégg yor na baatin boo xamante ni nii ku yàlla xamoo mosu ba koo fekk ci bu dul mu yor kurus baa muy bind baa mu jàng alxuraan daan na yor na ci muñ loo xamante ni nii kenn mosu ko yor biñ bindee loolu ba noppi daa bind ci suuf Ahmadou Bamba merci te tubaab la Saamar rafet na tubaab la bind ci suuf Ahmadou Bamba merci bi ñu ko waxee suñu tubaab ne ko tubaab bi de bind na ci ba dàkkal waaye bi mu paree da ci bind merci suñu tubaab ne li merci mu ni merci mooy jéem merci mooy jël mu ni kan tubaab dana ko jërëjëf ñu ne ko waaw suñu tubaab daal di jël baatu merci bind ci ak yàllaahu yaa rabba sama wa rabba arshi lakke faram ci jërëjëf ba merci yàlla yow mu asamaan ak suuf tubaab bi nee na ma merci ma boolee merci tubaab bi ak sama jërëjëf jox la yow yàlla loolu naka tax sëñ tubaab dana dégg merci dana dégg thank you dana dégg jokkoo jël dana dégg gracias dana dégg mujj sëñ tubaab ci langue boo mën a dégg dana dégg merci moom moo it sama lislaam ñu tëri lislaam bëgg ko rendi si Musaa Ka dani lislaam di joo yëkkat ba genn gàddaay sow jant fépp mel ni làmbaay Cheikh Bamba daal di ñaan ci barkeb jiili nan yàlla maa shaafi ko kullu jiili maay xaadimu rasuuli fi sudaani maay ramu xarnu bi ani niiraani bur yàlla ni astaxlisu an ku nafsi maa gën a yey ci Bamba duna ab si bur yàlla ba signé jox yenente ba yàlla ba signé gaay ci Bamba Bamba ni maay naw dalal islam yi saf den ma jiw leen ma dinaa ko jàmm islam bi sànq dina woon Cheikh Bamba ko def ci biir noonu benn sëriñ moo fi amoon te moo di xaadimu rasuul keroog kendal koo def sëriñ mun naa la man duma sëriñ dootuma woote ak këriñ Bamba xaadimu rasuul Cheikh Bamba naan di laa yeesu abdulillahi wa rasul Cheikh Bamba moo di seen dalil ba gëm ci yàlla ak rasul siggil na pour yàlla keroog dégg alquran keroog bégal na jël ma ko keroog taxaw di xaadim rasul kii mu demoon géej dellu si noonu naan dellu si mu fekk leen nit ñi tasi ba gaa di xaadim rasul tekkee sëriñ Bamba doo nit doo jinne doo malaayika doo kainatillahi te doo musaaka asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh